Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bonjour mes amis, mes frères et sœurs et mes abonnés. N'oubliez pas de cliquer sur la cloche pour abonner. Comme ça, vous pourrez continuer à poursuivre tout ce que les secrets vous donnent sur le Coran et pour résoudre vos problèmes. Aujourd'hui, ce que je vous ai amené, c'est pour ceux qui ont la difficulté d'avoir des enfants dont ils ne connaissent pas la cause et qu'ils n'arrivent pas à trouver une solution. Vous allez dans le Coran, à la sourate Al-Maïd, c'est le sourate numéro 5, verset 17. Commencez par Walillahi al-mulku samawati wal-ard wa ma baynahuma yakhluqu man yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Vous allez l'écrire 300 fois sur un papier blanche avec un encre qui se fond dans l'eau. Vous allez le mettre dans l'eau. Une fois que les écritures sont bien effacées, vous allez enlever le papier. Et maintenant, ce qui reste à faire, c'est vous et votre mari ou vous et votre femme, vous le buvez pendant 41 jours. Inch'Allah, Allah vous donnera des enfants. Je répète bien, sourate numéro 5, Al-Maïd, verset 17. Commencez par Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Walillahi al-mulku samawati wal-ard wa ma baynahuma yakhluqu man yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. 300 fois sur un papier blanche qui se fond dans l'eau. Une fois que le papier, vous l'avez mis dans l'eau, vous enlevez le papier et vous buvez, monsieur et madame, pendant 41 jours. Mari et femme, toutes les deux. Inch'Allah, Allah résoudra votre problème. Et n'oubliez pas encore une fois, avant l'utilisation, il faut toujours dire Bismillahirrahmanirrahim. N'oubliez pas de cliquer sur la cloche pour abonner. Merci. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والجاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñuy topp ci seen YouTube les grands secrets en wolof ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di sàkku ñaan ci yéen di baalu àq ñëpp tey baal ñëpp di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jégal suñuy àq yi dox suñu digganteeg moom ak suñuy moroom jàmm di fas yéene dellu si waat ak yéen ci njëriñ yi ñu baaxoo ànd ak yéen fii ci seen YouTube les grands secrets en wolof première chaîne lasrar du Sénégal tey nag ñu bëgg a ñëw ak yéen dellu si waat ak yéen ci benn vidéo bu am solo mu aju ci ñi nga xam ne dañoo bëgg suñu borom tabaraka wa taala defal leen tawfiix defal leen wërsëg defal leen njaboot maanaam wërsëgu njaboot incha allahu taala moo xam ngay soog a tàbbi ci néegu sëy wala nga tàbbi woon ci bu yàgg yàlla dogal mënuloo am doom te xamoo lu ko waral lii ñuy joxe tey ji sabab la ci yoon woo xam ne boo ko jaaree yàlla suñu borom tabaraka wa taala mën na laa defal njaboot incha allahu taala laata ñu leen di andil lu am solo loolee ñi ngi leen di ñaan ngeen aimé vidéo bi ndax mooy neexal bi nga xam ne moom la ñuy laaj ci vidéo bi ngir ngeen mën koo jëfandikoo kon nag ki nga xam ne moo bëgg suñu borom tabaraka wa taala defal ko njaboot gu barke rawatina muy jigéen ju taxaw na dem ci alquranul karim ci juróomeelu suuratul quran te mooy saar bu ñuy wax suuratul maida mu dem ci aaya fukkeel ba ak juróom-ñaar dana ca fekk suñu borom tabaraka wa taala di wax ne walillahi mulku samawati wal ardi wa ma baynahuma yaxluqu ma yasaau wa huwa ala kulli shay'in qadir aaya boobu ngay bind 300 fois maanaam ñetti téeméeri yoon incha allahu taala boo noppee nga xooj ko ci ndox yàgg sa borom kër ngeen di ci naan diiru ñeent fukki fan ak benn ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala li ngeen bëgg da ngeen ko am incha allahu taala ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen xamal ne lépp loo xam ne suñu borom tabaraka wa taala da koy maye ñun danañu ñaan ci fànn googu incha allah waaye nag liggéey bi ci li mu gën a jëm gën caa aju moo di lu aju ci wàllu bayre njaay yi ñuy joxe ak jaare yi ñuy joxe ak garabu kàttan yi nga xam ne moom la ñuy joxe terewul lépp loo xam ne suñu borom dana koy may jaam bi rek incha allahu taala danañ ci def ñaan ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala lépp sukkandikoo ko ci alquranul karim bi nga xam ne moo wax ne ma faratna fil kitab min shay'in
ñaan yàlla mu defal ñu ndimbalam te daw lañu tawfiix ak barke ci barke alquraanul karim wassalaamun ala man ittabaa al huda